dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News dogali Donald Trump yi laal Sénégal yéenekaay yu bari xëy yeegeenu Sud Quotidien ne état bu Sénégal kay ñàkk na ñetti téeméeri milliards ndax ab projet boo xam ne Amérique ko doon financé Donald Trump daf koo dakkal journal bi ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko xamle ne boobale projet daa bokk ci Donald Trump dakkal ba mu yegsee ca bopp Amérique Le Quotidien ne moo taxit Sénégal a ngi ci guddi gu bët setagul Donald Trump MCA ba la suspendre muy Millennium Challenge account yéenekaay bi ne premier ministre Ousmane Sonko nag la mu teg ca dogalu Donald Trump booba mooy Sénégal mënta wéy di yaakaar ndimbalu bitim réew waral ca Vox Populi moom premier ministre Ousmane Sonko mu ne nanu takkaat ndigga yow wagaat loxo sami si te fas yéene liggéey xam ni Sénégal mënta wéy di yaakaar bitim réew war nanoo fexe ba lépp lu nu bëgg a def ci sunu réew mi ñu mën koo defal sunu bopp mu fàttali askan wépp ne ndimbalu bitim réew mësta suqalim réew te it du ko mës a def lay suqalim réew mooy askanam ca lii quotidien mu ne lii xew tey dëggal na li ma doon wax te mooy ne ñun dong ñoo mën a liggéey suqali sunum réew maanaam sunu développement ci ñun ñii lay jaar waaye du jóge ca kenn tribune ne waaye lum ci mën a doon daal yëf yaa ngay compliqué ngir Ousmane Sonko ndax Donald Trump dakkal na projet 316 milliards boo xam ne Sénégal daf caa yaakaaroon Direct News ne yaakaar googa tas nag moo tax Ousmane Sonko fas yéene dem jublu Proche-Orient ak Moyen-Orient ak Asie ngir yéene gi mu am moom ak président Bassirou Diomaye Faye fekk atum 2050 ñu mën koo doxal muy projet Sénégal Vision 2050 waaye fii ak booba Walf Quotidien ne dogal yi administration américaine jël ci kilifteefu Donald Trump danaa may dégâts collatéraux maanaam njeexital yi dana wala ngaan journal bi ne boo may wulit dana yegg si Sénégal jox ca kàddu borom xam-xam mu ne Sénégal nag boo mayul fam nar a yégee njeexitali Donald Trump yooye mooy ci pétrolam bi yéeni kaay bi ne lay jóge bitim réew it nar naa cher ba yegg ci lool waaye Ousmane Sonko ca critique ma nga jàpp fam jàpp rek ne développement wu Sénégal daal mënta jóge fu dul ci doomi sénégalais yi nanu bàyyi yaakaar bitim réew te yaakaar ci sunu liggéey yu mag yi président Bassirou Diomaye Faye sumb ngir dimbale ñi ne ci biir réew mi maanaam milieu rural bi libération ne door na lu ko démb yéeni kaay booba yëgal ñu lancement phase 2 projet d'approvisionnement en eau potable maanaam ndox mu sell miñ bëgg a jox gox yu bari ci biir Sénégal journal bi ne boobale projet njëkk laa ngi toll ci juróom-benn fukki milliards fii ak fanweeri weer la liggéey yooyey sotti point actu ne liggéey yooye nag bu sottee mar dana jeex ca Fass Touré démb la fa premier ministre Ousmane Sonko demoon lancé ji yooye le projet ñaareelu pàcc projet booba premier ministre demoon doori démb yéene cabinet téeméeri million ci xaalisu dollar lanu ko financé maanaam juróom-benn fukki milliards ak ñeent Exim Banque Chine yéene cabinet moo financé loola nga xam ne bu sottee juróom-ñett fukk ak juróomi forage danañu ko fa samp juróom-ñett fukk ak juróom-ñeenti château d'eau it yéene cabinet danañu ko fa taxawal mu nekk 1450 kilomètres de réseau maanaam junneeg ñeenti téeméer ak juróom fukki kilomètres réseau danañu itam taxawal ñetti téeméeri borne fontaine ak fukki junneeg juróom-ñett yu teg ñaar téeméeri branchement particulier yi yéene kaay bi ne premier ministre Ousmane Sonko nag ba mu yéegee Fass Touré démb njàngum alquran gu mucc ayib lanu ko fa teeroo nataalu premier ministre Ousmane Sonko muy teg xeer bu njëkk projet booba it lanu fekk ci xët gu njëkk yor bi boobale yéene kaay ne liggéey yu mag yi président Bassirou Diomaye Faye yéegle woon door na Le Soleil tuddee boobale projet loo de léegi te ne ndox mi indi yemale Ousmane Sonko door na projet ba démb ca Fass Touré journal bi ne boobale projet nag bu yeggee ñaar téeméeri millions ngi nit ñoo nar a am ndox coow li am ci indemnisation victime événement politique yi moom Le Quotidien ne fayegut ndax Aminata Touré dugg na ca L'Indépendant ne maa leen di wax li Aminata Touré wax moom au représentant au président de la République yéene kaay bi ne dafa ne dañoo war a respecter jox cër ñi nga xam ne dañoo faatu ci doon xeexal démocratie mu ne nag ab indemnisation moom du mës a doy ngir giifal xolug yaay ju ñàkk doomam député Amadou Ba yokku xar mi karaw di ŋàññe ñi nga xam ne ma nga leen tuddee opposant de mauvaise foi yi ñaaw li ñu joxul ndàmpaay takk der yi ñu jàpp ne it ay victime lañu député Mbaye Dione ne liy dëgg daal mooy lii état bu Sénégal def moom lu garaaw a garaaw la ndax ña doon toj ak yàq ak taal ñoom la ñu jox ndàmpaay tey réew mi quotidien ne man kay li ma jaaxal sax mooy ñii ñu jox ndàmpaay tuddee leen ni martyr ay victime lañu wala ay militant politique fii ak ñuy am tontu li maître Abdoulaye Tine docteur Mbaye Cissé ak Amadou Ba ca yor bi ña ngay faram fàcce indemnisation yooyu ak fi ko état bu Sénégal teg Seydi Gassama naan état bu Sénégal sax du guleet muy def li ndax Macky Sall indemnisation yu ni mel la dogaloon atum 2012 kon amul dara lu fi bees waxtu woowu waa nouvelle responsabilité maanaam responsabilité bu bees te Amadou Ba jiite leen fas nañu yéene taxaw mobiliser wu aar seen kilifa googa di Amadou Ba mi fi newoon premier ministre ndax danoo njort ne nguur gi ci kawam lay bëgg a dal jaaree ko ci yëkkati mbalaanu kiiraayam ngir coowal suuf gi nu koy tudd journal bi ne seen tontu ci wàllu politique nag tey jii lañu koy indi l'informateur ne nouvelle responsabilité kay fi mu ne tànku guerre la taxawee fas yéene taxawu Amadou Ba njiitam waxtu woowa ca
l'observateur Rose Ngom a nga yëkkati kàddu yi daw yaram ci mbiram Tabaski Ngom mu ne Tabaski mooma di sëram yaakaarul woon ne Moustapha Diop dana ko def ku wu ni mel maanaam njuuy ko nii mu ko defee ci dossier ba ko soxal yéene kaay bi laaj ko ndax Tabaski Ngom ak Moustapha Diop mooma daam lu dul sekkoon maanaam ndax dañ doon bëggante mu ne loolu munu caa indi tontu waaye li leer daal mooy doomi Tabaski Ngom yi boobu mbir mi xew naq dina leen lool callaas mbokki Tabaski Ngom yi ci kàddu Rose Ngom ña ngay sàkku ñu convoqué député Moustapha Diop ndax neenu mbir mi Tabaski dugg Moustapha setu ca te fu nu woowee Tabaski war nañoo mën a woo Moustapha Diop Mamour Diallo mi ñu ne ku mayul danañu ko woo ci kanamu yoon it ay mbokkam ak xaritam ca lii quotidien ña ngay ñaawlu loola mouvement dolli gi koy jàppal tànk ne loola ab diversion kese la te it bu amoon ba sotti ñépp dinañu xam ne xeex sa wujju ci wàllu politique képp ko lal ndeke la xewoon kër yaayu Ousmane Sonko di waaja fa demoon di leen menacer de mort léegi ko ne yaakaar wu tas képp ko lal Ahmed Ndiaye journal ba ne ndeke jafe-jafe yu ko wër moo waral mu doxalee noona yéene kaay ba ne moom mooma am luy tolloog fanweeri at mooy majoru promotion ca école polytechnique journal bi ne way juram bu góor doonoon ab préfet ca kanamam lanu ko faate yéene kaay bi ne ci stagiaire la jóge dem ba doon chef de service doon it chef de département tey muy directeur building waaye yéene kaay bi ne juróom benn weer a ngi nii fa muy liggéey di Ecotara fayeekuñu loolaa waral mu demoon di ko fa joytu ak wut wallu yéene kaay bi ne junne juróomi téeméeri liggéeykati Ecotara yi la yooye jafe-jafe soxal l'observateur ne mbir mooma ndeke soxalu rek Ahmed Ndiaye ndax complice am maanaam ko dimbale ba mu dugg ca kër yaayu Ousmane Sonko yi teg nañu ko loxo yéene kaay bi yéegee ñu kàddu yi Khalil Sonko mi ubbil Ahmed Ndiaye buntu bi dénk enquêteurs yi moom Ahmed Ndiaye nag la mu wax ca garde à vue ganu ko def mooy mi ngi jéggalu te itam réccu na li mu def lool journal bi ne leneen li Ahmed def mooy ndeke fa mu naanee ba mandi di baar bërëb sàngam wàcc na fa bërëb fukki junne juróom-ñetti téeméer di 54,000 francs CFA waxtu woowa libération naan ñu coowal milliard gi soxal ArcelorMittal léegi tey mu leer yéene kaay bi ne booba lépp dossier bu dox digganteem ak état bu Sénégal ab information judiciaire ubbi nañ ko ca leneen lu nu ubbi enquête libération ne mooy mbiram Cheikh Ahmed Tidiane Wade waa ji doon def transfert d'argent te dëkk Ndar journal bi ne dimanche la réer mër ay mbokkam altine lañu ko gis mu faatu ci anam gu doy waar ndax paaka lañu dawal ci putam yéene kaay bi ne kenn ku nu njort ne taq na ca section de recherche bu Ndar jàppagum nañu ko ña ngi ko tegee loxo ca sàkkal ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.